képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. Serigne Mbacké soxna lo def leen nii ñu màggal borom Taïf. mbokki parents d'élèves yi jàpp leen école privée Mouhamed Serigne Cheikh di école bu nekk ci Touba Darou Khoudoss quartier Darou Ndiaye mbokki école bii nag di école d'excellence ndaxte année scolaire 2021-2022 ràññee nañ ko ci ay résultats yu mucc ayib ndaxte CI bi 100% la woon waaye tamit feelu ko CP bi di 100% lii nag la ñuy xaar ci mboolem tàggatkat doon école bu am pédagogie ci environnement bu set sell waaye mbokki yemuñu foofu dinoon lancé ci année scolaire 2022-2023 classe CE1 CE2 ak CM1 lépp lu ngeen itteewoo tamit mbokk yi ci wàllu jàng ak jàngale moo ngi fii ci école bi équipé nañ ko ak bibliothèque ci mboolem œuvre au programme yi ci nekk muy bépp xeetu livre yu joxe xam-xam yu sell bu ngeen bëggee également ay romans yu nekk ci biir programme bi yemb na fi ci niveau bu mu mën a doon loolee nag ubbil nañ ko képp kuy élève waaye yem ñu foofu di mbokk yi sécurité bu doy enseignement bu tënku ci enseignement national ànd ak ay pédagogue yu mucc ayib école bi moo ngi Darou Khoudoss yow mi dëkk Darou Khoudoss boo ñëwee ba weesu station Darou Khoudoss bi ak sil ba ci place su Baye Modou Poulo jàddal dugg Darou Ndiaye jàkkaarloo kër Serigne Mbacké Fat Silla Ndiaye waaye boo jógee Gedi wala nga jëm fa ñëwal ba ci kër Baye Matar Mbaye jàngkat nga dugg Darou Ndiaye école baa nga fa gaaw leen gaaw waa Touba ak li ko wër ñëw def seen inscription ndaxte nag nombre de places yi dañ ko limité seen école privée Mouhamed Serigne Cheikh ci Darou Khoudoss di école de référence école d'excellence ci ay résultats yu mucc ay bale ko tàggatkat yu xam wàllu wi gaaw leen gaaw wooti ci numéro yi may bëgg lim di 77 635 117 90 wala 76 785 117 85 EPM 16 école privée Mouhamed Serigne Cheikh ñoo ngi ñaanal Serigne Khadim Mbacké Mouhamed mu yàgg fi lool te ànd ak wér. ñoo yeyi ndam matale bokk ki jaamurayam fi yow. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.